Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Innal hamdalillah nahmadu subhanahu wa nasta'in wa nastaghfir wa nastahdih wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci li nga xam ne moom mooy gan gu màgg gi di koor gi di leen ci ndokkeel di leen ci ñaanal yàlla jàmm ju mag sëkk te sax dàkk di nuyu waa Africa Press 24 di leen ñaanal ndam lu rëy ci koor gi di leen ñaanal lii nga xam ne ñu ngi koy def pour tasaare li nga xam ne moom mooy kàddu yàlla gi yàlla nañ ci am ndam lu rëy rëy du nuyu waa gox bi yëpp du nuyu waa Sénégal di ñaanal réew mi jàmm di ñaanal njiit gi jàmm yàlla na Sénégal defaru tey nag dañoo ñëwoon ci li nga xam ne thème bi mooy li nga xam ne mooy shahru ramadan al mubarak mooy weeru koor ñu ñëw wax ci li nga xam ne moom mooy lenn ci li nga xam ne war nañ ko cee wax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu koor gi teroo li nga xam ne moom mooy seytaane dañuy tënk ay dooleem maanaam lim mënoon du ko mënati bu boobaa def lu yiw day yomb lool maanaam def safaan ku góorgóorlu tuuti mu jafe lool mu nekk loo xam ne nag bu boobaa bëgg nañ nit ñi yokk seeni julli yokk seeni naafila ndax lépp promotion la. comme weeru promotion la nag promotion bu amoon da ngay fexe dugal lu bari ndax balaa ñëwaat xëy na mu yàgg comme promotion bii bu jeexee dinañ toogaat fukki weer ak ñaar mu door a ñëw moo tax promotion bii dafa nekk promotion boo xam ne dañ cee war a profité ndax kenn xamul ndax di nga ko fekkee waat kon yàlla wax ci alquran ne a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون yàlla wax ci alquran ne yéen ñi nga xam ni gëm ngeen dogal nañ ci yéen koor comme niñ ko dogalee woon ci ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon lan mooy sabab bi la'allakum tattaqun ndax ngeen ragal yàlla kon koor gi lan nga ciy déggee maanaam stage la boo xam ne pour lan la pour ñu ragal yàlla loolu nag dafa nekk loo xam ne lu doy waar la ndax maanaam tey jii bu fekkee dama yem ci niveau 1 ci misaal déwén dama war a yem ci niveau 2 beneen année ma yor ci niveau 3 beneen année ma yem ci niveau 4 maanaam su ma wooree fukki at kon war naa egg niveau 10 kon koor gi boobu nga yëg ne am na njëriñ mais bu fekkee koor gi niveau 1 laa yem ren bu koor gi jeexee ma delluwaat 0 bu dewaatee ma ñëwaat 1 bu delluwaatee ma nekkaat 0 di nga war 10 ans doo gis avancement ci sa diine doo gis avancement ci sa iman doo gis avancement ci sa taqwa ci sa ragal yàlla loolu nag buy am xamal ne yaa ngi def ay mouvement wala yaa ngi wóor nii rek di xiifal yàlla na fekk yàlla nangu na ko yàlla na ko yàlla nangu waaye war ngaa xoolaat sa bopp xool te yonte bi def ni ki nga xam ne mu ngi julli dëgg du wax yenn yi du jëf yenn yi maanaam kii julli du ko mën mooy lan waxul kii këpp-këppal nag mën na yaakaar ne mu ngi julli waaye fekk bu julli ji amul effet ci moom rek mën naa jëlee fi jàmbur mën naa wax lu warta wax mën naa njaalo mën naa naan sàngara mën naa def leneen fekk nag ne yaakaar na ne mu ngi julli waaye julliwul kon weeru yi nga xam ne mooy shahru ramadan nekk weeru multiplication nekk weeru promotion loo def ñu multiplier la ko ba 700 ba 70 ba 7000 sax mën nañ la ko multiplier loo xam ne bu fekkee du weeru koor duñ la ko multiplier leen noonu kon yomb xayrun min alf shahrin tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr yàlla wax ne inna anzalnaahu wàccee nañ ko moom lan alquran lañ wàccee fii laylatul qadri ci guddi laylatul qadri wa ma adraka lan moo lay xamal maa laylatul qadri lan mooy laylatul qadri mooy guddi gu am daraja loolu lay tekk ci wolof xayrun min alf shahrin yàlla nee na moo gën junni weer ju amul laylatul qadri tanazzalu dinañ yebal malaaka yi nga xam ne mooy jibril ak gaayam yi ay israfil mikail azrail ñoom ñëpp ñu yebal leen ak gàngooru malaaka yi mu nekk armée bu rëy bu mag boo xam ne kenn xamul na mu toll
ñu ñëw nag taxaw di ànd ak jullit ñi ci li nga xam ne moom la ñuy ñaan di leen ñaanle di leen sàbballe di leen jullile di leen wax ne yàlla yàlla na nga nangu sa jaami li ñuy def loolu diggante timis ba fajar ci bis boobu ci bisu laylatul xadar loo ñaan rek dañ koy multiplier par 83 ans 4 mois ndax 80 000 mois maanaam junni weer boo ko doon taf 12 mois 12 mois 12 mois bu ne at da lay jox 83 ans ak 4 mois mooy juróom-ñetti fukki at ak ñeenti at ak jafe nit dund ko fi mu ne nii ak jafe nga at mu jot yàlla may la ci benn bis boo xam ne danga ci am loolu boo ko jaamoon yàlla nit ki nga xam ne dund na téeméeri at sax jaamuwul loolu yàlla ndax ki dund téeméeri at balaa muy conscient ba mën a jaamu yàlla dina am 20 ans bu ko yitte àdduna jàppee mu ne ci ay liggéey dem ba am 40 ans wala 60 ans bu ko yàlla dimbalee mu wér bu wérul nag moom mooy jeex na jaamu yàlla bi mu bëggoon sax du ko mën yow yàlla ne la ci benn bis rek yow nit ku dund 100 ans mënul ko jaamu loolu ci benn bis ndax mënul jaamu loolu ci 100 ans yow ñu may la ko ci benn bis ndax lan moo tax mënu ko parce que 100 ans yëpp du toog di ko jaamu yàlla te lii nag moom dañ lay may 84 ans 3 mois 83 ans 4 mois yoo xam ne da nga koo jaamu yàlla kon mu nekk laylatul xadri kenn xamul nu mu toll moo tax jullit di ko wër ci guddi yi ñenn ñi di def bu koor gi demee ba des fukki fan duñ ci xàmmeeti jour bi ak jour bee dañuy dugg maasale jour yëpp pour daj ko jar na ko nag jar na ko trop parce que loo xam ne boo ko rate nga loo xam ne mënoo ko dabuwaat ci at mi te amul lu ko gën a rëy milliards yi ñuy tudd fii gauche droite yëpp looloo ko ëpp doole ndax wax dëgg yàlla àdduna moom lu weesu rek weesu na li ñëw rek moo li ci kanam rek moo gën a am solo kon yàlla dimbali nañu li nga xam ne yàlla defaalal nañu ko ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey nekkul ne dañoo jàmbaare de nekkul ne dañoo gën a jaamu yàlla nekkul ne dañoo ëpp doole nekkul ne dañoo ëpp pexe waaye yàlla la neex rek mu bàyyi ñu fi waaye kenn ku ne ci ñun moo xam ñi may déglu moo xam man mii di wax xam nga koo xam ne daaw koor gi fekkoon na ko fi waaye ren koor gi fekkatu ko fi kon kooku ni ko yóbbu du la fi bàyyi li ko yóbbu du la fi bàyyi loolu moo tax nga ñu war a xam ne dañoo war a góorgóorlu ci lu mel noonu yàlla nag na objectif bi la'allakum tattaquun mooy na ngeen ragal yàlla doona wax ci beneen aaya yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waahida wa xalaqa minhaa zawjahaa wa ba'asa minhumaa rijaalan wa nisaa'an wattaqullaaha alladi tasaaluuna bihi wal arham ci sootul comment dire ci sootul nisaa maanaam ñun ñëpp dañoo jóge ci benn bakkan boo xam ne li ci ëpp solo moom mooy ci aadama la jóge après ñu ne li ci ëpp solo mooy ñu ragal yàlla kon mu waxaat ci beneen aaya boo xam ne day wax yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waahida wa xalaqa minhaa zawjaha léegi mu waxaat ci beneen aaya boo xam ne ci sootul baqara la jeexalee ko la'allakum tattaquun loolu loo ciy dégg mooy ne yàlla li ko intéressé mooy ñu ragal yàlla objectif bi loolu la àdduna da nga fay ñëw wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma nit ak jinneel lu dul ñu jaamuma kon mbir mi dafa leer objectif bi maanaam ñun suñ jaar fii jaamu yàlla kese moo ko waral dena koor gi yàlla da ko xaaj ci ñetti façon ñetti pàcc yonte bi wax ne awalahu rahma wa wasatu maghfira wa axiru qittun min an naar mu ne koor gi dama ko xaaj ci ñetti xaaj bu njëkk bi yërmande la xaaj bi ci topp njéggal la beneen bi ci topp goreel la ci safara maanaam promotion bi mooy lan yow bu la yàlla nangulee ci fukki fan yu njëkk yi xamal ne yërëm na la te yàlla kum yërëm mën nga am sens ci àdduna am sens ci àllaxira bu la nangulee fukki fan yi ci digg bi maghfira mooy njéggal mooy kuñ jéggal xam nga kuñ jéggal nga defoon benn affaire ñu baal la ko kon jéggal nañ la effacé nañ bàkkaar boobu gomee nañ ko effacé nañ ko nekkatul ci kayit ba biñ ko bindoon loolu mooy maghfira su nemee ba ci fukki fan yu mujj yi muy xittun minan naar mooy lan mooy goreel nañ la ci safara foofu nag fa la affaire bi nekk na maanaam goreel nañ la ci safara mooy yow safara doo fa jaar te defe naa ko am loolu rek jeex na ku jaarul ci safara rek say affaire baax na parce que yow aljana nga jëm te jeex na maanaam yow am ñoo xam ne jullit yoo xam ne xëy na def nañ lu tax ñu dugal leen safara ba mu yàgg ñu génnee leen yóbbu leen aljana waaye am na jullit yoo xam ne dañ leen goreel ci safara duñ jaar ci safara ñooyu nag xitoon mi na naar mooy ñi nga xam ne dañ leen a goreel ci safara loolu rek la ñuy wut ci koor gi mu gudd mu gàtt loolu la ñuy wut ci jaamu yàlla gi loolu la ñuy wut ci kii bi kon promotion bi ñëwaat xamuñ ndax dinañu fekkaat yàlla nañu ko yàlla nangul
yàlla ñu ci yàlla nangul jaamu yi julli askari ñaani tuubi istighfar yëpp yàlla ñu ko daala nangul mbir mi nag dafa xaw a doy waar suñ ne yàlla ñu yàlla nangul jéggalu yi maanaam nga jéggalu yàlla mooy da ngay fexe koor gi boo fi nekkee jéggalu ba koor gi jeex li nga def li nga jéggalu woon bu ci delluwaat Laxdari dafa wax ne tuub charte tuub an nadaama mu ne mooy nga reccu alama faata ci li passé wa niyatu nga yéene allah yahuda ila zambin fii ma baxee min umri maanaam li nga xam ne moom mooy bàkkaar bi nga xam ne defoon nga ko ci gannaaw nga rëcc ko mais nga rëcc ko ba pare te doo ci dellu mais fii nag da nga gis koo xam ne danaan naa ko def rek après ma tuub non loolu yàlla kenn du ko naxee noonu naa ko def rek après ma tuub wala nga dégg kenn muy bàqu samay temps nii booy duma seen morom kon yow say temps rëcc woo ci dara ci li nga doon def ci loo xam ne nii nee nga tuub nga ko wala weesu nga ko kon kooku rëccuwul kon tuubul ku rëccu li nga defoon te lu nekk lu baax da lay métti te boo bëgg sax ñu wax ko waaye rëccuwoo ko kon tuuboo kon dañ tuub boobu istixfaar boobu di wax astaxfirullah lu bari di jéggalu yàlla ci koor gi dañ koo bëgg dañoo bëgg nit ki nag di ko def lu bari ci bis bi di ko def lu bari ci weer wi di ko def lu bari ci guddi yi ndax loolu rek moo ci ëpp doole maanaam bu la yàlla jéggalee rek jeex na kon istixfaar yonente yu mag yi doon yonente yàlla Ibrahima ci noonu rek la nekkoon daan na jéggalu bay jéggalul baayam yonente yàlla Muhammad bi nga xam ne yàlla dafa def ne moom aljanaam garanti nañ ko parce que ki yàlla ne garanti na la sa aljana kooku leer na ne garanti nañ la aljana mais daan na jaamu yàlla ba tànk yi di metti suñu yaay Aysa soxna yaay Aysa ne ko waaw yow lan ngay def nii nag te yow jéggal nañ la sa bàkkaar yi njëkk yi ak yu mujj yi mu ne leen sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen xanaa nag du ma delloo njukkal xanaa nag du ma goree di ki nga xam ne moo ma defal lii bàyyi àdduna bi bàyyi nit ñëpp defal ma lii xanaa man war naa di ko sàbbaal di ko sant di ko gërëm di ko di dollee ko moo tax xoola daanul tëdd ci lal daanaka ci koor gi lépp da ko doon taxaw ci guddi gi di ko naafila lu dul koor yi da daan di ëpp ci guddi gi da ko doon jaamu yàlla kon ñun kooku lañu war a xam mooy kan ak lan la def ak lan la ñu andil ñu ne ci lu mel noonu bu baax kon koor gi ni ma ko waxee woon première partie bi moom mooy njéggal pour nga yërmande nag yàlla moom da ko joxe ci kaw suuf jullit da ko yërëm ci kaw suuf yéefar da ko yërëm ci kaw suuf moo tax mu tudd arrahman ala arsh istawa yàlla mu kawe mi nga xam ne mooy toog ci arash bi nga xam ne xaras bu ne ci kaw bi tàll bi moom la foofu la toog arrahman yàlla da ko tudd ci àdduna lu tax mu tudd ko ci àdduna ndax ki dul jullit tax yàlla daf laa jox yërmande moo tax nga mën a dund yërmande moo tax nga mën a noyyi ci eeram bi mën a jëfandiku ci jantam bi leerlu ci jantam bi yàlla bu fayoon jant bi du baax fan yi da ngeen di dégg scientifique yi ne li nga xam ne moom mooy jant bi ak suuf si dañoo am lu mat 90 millions de kilomètres ci séparation maanaam ci sorente ñu ne jamono yi passé diggante mois de janvier février dañoo gis ne jant bi soree na suuf si 150 millions de kilomètres moo tax ñëpp yëg nañ sedd bi ñëpp ko yëg du Sénégal rek ñëpp ko yëg yàlla bu mbugoon mbugal nañu da koy gën a sorel rek kon maara day taal ñëpp waaru waxuma la mu bu ko fayoon nag moom bu fayoon jant bi nag moom dund dootul mën a am ci kaw suuf ndax kenn du fay mën a dund soril bi mu ko soril tuuti rek gis ngeen effet bi mu def xaw naa sedd lool ba àdduna bi xëy na dëkk yi seddul woon sax sedd nañ bu ñu bëggoon a mbugale da koy jegalaat rek da koy gën a jegeel rek bu ko jegalee dina tàng boo xam ne gars yi dox ay 100 degré mais fii day bax boo xam ne da lay yéem kon yàlla rek moom moo xam ni mu ko millimètre ni mu ko defee ba nga xam ni wax dëgg yàlla dañuy mën a dund ci kaw suuf ci jàmm ci niñ ko bëggee ba pare mu tàggatal ñu jaww ji ñu mën a def lii ñuy def lu mel ni émission bii mu jaar ci jaww ji parce que ci jaww ji lay jaar li ma wax yéen a ma ko gën a xam jaar ci toile bi li tubaab di wax toile bi ba yegg si ba àdduna bi yëpp di ko mën a seetaan loolu ndimbal la te loolu ci yërmandeem la loolu da koy defal jullit da koy defal ku dul jullit moo tax yàlla ne arrahman tudd arrahman ci kaw suuf mooy kiy yërëm ñëpp jullit ak ku dul jullit xéewal ñëpp jullit ak ku dul jullit jox ñëpp jullit ak ku dul jullit waaye nag ci suuf bu demee àllaaxira arrahim lay tudd arrahim mooy koo xam ne day yërëm ku ko soob ci àllaaxira ñi mu yërëm nag moom mooy ñi nga xam ne dafa leen a digaloon ñu def mu tere woon leen ñu bàyyi kon arrahim bismillahi rahmaani rahim yàlla mi nga xam booy tàmbali mbir da ngay wax yàlla maa ngi tàmbalee ci turi yàlla
bi nga xam ne mooy arrahman ki yërëm ñëpp ci àdduna waaye mooy arrahim ki yërëm ku ko soob ci àllaaxira kon ay tur la ay melokaan la yoo xam ne yàlla mel na ko kon su ñëwee ci digg koor gi muy fukki fan yi nga xam ne moom mooy digg bi mooy maxfira mooy lan mooy njéggal kon fee ñëpp rahman ñëpp a ko mën a am mais maxfira njéggal moom da nga koy sàkku mooy da ngay taxaw jéggalu bu dëgg tuub yàlla baal la boo ko deful tamit ñun nag dañoo gaaw a doyal ci jaamu yàlla da ngay def tuuti rek defe ne yow def nga lu bëri te am na ku ci dëkk kon yow bul naw sa jëf mooy bul def ba yaakaar ne man def naa lu mënta non loo fi def saa waaye jàppal na am na ku la ëppale kon fexeel ba bokk ci ña ca kanam mais bul nangoo bokk ci ñi ci ginnaaw léegi li nga xam ne moom mooy fukki fan yi mujj yi ci la ñuy wër laylatul xadri li ci gën a bëri kon foofu moom xayrun min alfi shahrin foofu moom mooy promotion bu rëy bi moom fii nag da ngay gis ne tey ci suba ci misaal jàkka ji dafa fees dell ba ñu daan julli ci jàkka ji suba teel amuñ fiñ taxaw ndax jàkk ji fees na ba ñu jullee ci biti waaye lu ñuy gën a demee ci biir koor gi ngay gis mbir mi di xaw a wàññeeku ba jeex tàkk ba ñetti sàppe sax daanaka wala ñeent doo ko am loolu nag moom du loo xam ne moom la ñuy wut ci koor gi dañ ciy wut mooy nii nit jàkk ji feesee ci fan yu njëkk yi mu continuer ko feesee ba koor gi jeex waaye bu koor gi jeex it mu continuer ko feesee loolu mooy wan ni naxuñ yàlla kenn mënu koo nax waaye tamit jaamu wuñu woon weeru koor mooy lan mooy koor gi moo tax ngay def li ngay def mais bu koor gi jeexee nga bàyyi loolu nag li tax ñu koy wax mooy Abubakar radiallahu anhu ba nga xam ne moom mooy première xalif yonente bi jëmee jiitoo maanaam ñenn ci jullit yi xaw a tàggoog seen sago ñenn ñi xaw a saalit ko mënee wax noonu ñenn ñi ne bu fi kenn waxati ne yonente bi gaañu na ñenn ñi ne noppi mënuñoo wax ñenn ñi toog jàpp ku nekk daal ñenn ñi sax xaw a dof yàlla dimbali ko moom mu am taxawaay bu dëgër taxaw ne man kaana yacbudu muhammadan fa inna muhammad qad maat wa man kaana yacbudu llaha fa inna allaha xayyun la yamuut mu ne képp koo xam ne da nga doon jaamu muhammad xamal ne muhammad dee na waaye képp koo xam ne da nga doon jaamu yàlla xamal ne yàlla mu ngi fi taddu day dund rek loolu nag bi amee ñenn ñi xam ne nag maa kaana muhammadin aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyina yàlla xamal leen ne muhammad waxoon nañ ci aaya ne muhammad nit la koo xam ne nekk na nit koo xam ne jaamu yàlla boo xam ne du koo xam ne ku fi nekk la nekk yonente waaye koo xam ne mujj yonente bi la te yàlla mën naa def tamit mu jóge fi comme ñeneen kon loolu alxuraan la boo xam ne yàlla waxoon na ko buñ ko rayee wala mu dee nen di julli de bañ a nekk noo xam ne dañuy taxawee taxawaay boo xam ne taxawaayu jaahil la mooy taxawaayu yéefar kon bi nga xamee ne Abubakar wax na aaya maanaam delloo si na julli di ñëpp taxawaat ñenn ñi faltal yenn ay yi doon wax ne yonte bi ndekete nit la kuy dee ñu dellu siwaat ndax lan lañ ci jàngee mooy jaamuñu woon Muhammad yàlla la ñuy jaamu te ki ñuy jaamu mu ngi fi ba tey waaye koor gi nag noonu lañ koy lënkalee rek ne koor gi tamit man kaana yaxbudu ramadan fa inna ramadan qad maat man kaana yaxbudu allaha fa inna allah xayun la yamuut képp koo xam ne da nga doon jaamu ramadan mooy da nga doon jaamu koor gi day dem day jeex day dee képp koo xam nag da nga doon jaamu yàlla mu ngi fi du dee du jeex du tàyyi du dee kon yàlla mi ngay jaamu comme mu ngi fi continuer di ko jaamu rek kon koor gi noonu lay ñëwee yàlla dimbali ñu yonte bi jàngal ñu ne koor gi sax waxuma la ñëwam sax waaye bu jiitoo suñ nekkee ci mois de weeru rajab ñëw ci weeru shahbaan balaa ñëw ci weeru ramadan da ngay gis mu am ay wooru sunna yoo xam ne da ngeen dégg ñu naan nisfu shahbaan mooy ñenn ñi di ko tuddee xaaju shahbaan maanaam yonte bi da doon digle maanaam ci shahbaan ci gàttal ñu woor ci lu bari balaa ñëw ci ramadan bi yooyu yëpp pour waajal sa yaram la waajal sa ruu waajal sa bakkan ba nga xam ne di nga mën a koor di nga dugg ci koor gi daal ci dugg boo xam ne dugg bu rafet la maanaam liñ naan entrée tey jii bala ngaa lekk benn affaire ñu dugalal la entrée pour biir bi préparé wu après pour nga mën a lekk lii tamit genre boobu la daf lay préparer échauffement bu dee footballeur dañuy échauffé wu ba tàng door a dugg mais koor gi tamit shahbaan bi dañ laa jox ay wóor sunna rajab bi ñu jox la ci ay wóor sunna
pour ramadan bi nga ñëw mën a bokk carrément mën a woor li nga xam ne da nga koy woor ci woor bu rafet da nga koy woor ci woor wu dal da nga koy woor ci woor woo xam ne njëkkante lay doon ak gën a ëppalante lay doon koor loolu la njëkkante la ak gën a ëppalante waaye du xiif ak werante bu dul jeex bi am Sénégal jaru ko du loolu li ci am solo kenn ku nekk rek sa bopp ngay defal kenn ku nekk rek yàlla na la yàlla nangul sa bopp ngay defal kon li ci ëpp solo daal mooy noppi bi sax moo gën léeg-léeg wax ju bëri ji ndax wax ju bëri ji moom amul benn njëriñ léegi nag li nga xam ne moom mooy ba tey ci li nga xam ne moom mooy koor gi ngëneel li kenn mënu koo lim ba jeexal ko kenn mënu koo lim ba jeexal ko liñ wax naan li nga xam ne moom mooy mujj gi moom mooy laylatul qadri bi nga xam ne moo gën junni weer ci jamonoy bani Israël dafa am koo xam ne dafa nekkoon koo xam ne xam nga jamono yooyu nit daan na dund lu ëpp daanaka ci wax lu ëpp ay téeméer yu dem di dem dafa am waajoo xam ne dafa jàmbaare woon ci diine nekk koo xam ne fépp fu taxaw diina jot bu dee xeexal na ko bu dee taxaw na ko ba am ay at yu bari mu nekk ci jamonoy Muusa bi ko yonente bi déggee rek na lii dañ lay saan sama waa xeet de xëy na duñ ko mën ndax ñoom seen fan guddul ni nga xamee ne moom la xeetu Muusa ay guddee woon bi loolu amee yonente bi yàlla xamal ko ne ko dinañ la joxe guddi goo xam ne xayrun min alfi shahrin moo gën junniy weer kon loolu promotion la boo xam ne benn xeet xam amu ko xeetu yonente bi xeetu Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam rek ñoo ko am kon loolu nag mérite la boo xam ne wala ngëneel la boo xam ne yàlla moo ko jagleel yonente bi jagleel ko xeetam kon xeetu Muhammad nag mooy ñiy topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def digle yi di bàyyi tere nit nag dina ne maa la gën a soppe yonente bi sax léeg-léeg ngeen dégg ko waaye soppe yonente boo xam ne li yonente bi def bu ñëwoon du ko neex yow war ngaa xam ne bokkoo ci soppe yonente bi danga koy mbubboo rek mais ki bokk ci soppe yonente bi day def li muy digle di bàyyi li muy tere kon kooku mooy kan laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarjullaha wal yawmal axir yonente bi mooy yàlla mu ne mooy ki nga xam ne jox nañ leen ko muy roywaay bu leer bu rafet boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi sàkku ngërëmu yàlla ak yërmande yàlla moom ngay roy kon kooku rek moo fi nekk ci royukaay koo xam ne képp kuñ la waxit kooku la doon jéem a roy kon yàlla na ko yàlla gën a dëgëral yàlla na ko yàlla dolli leer dolli ko li nga xam ne moom mooy ay ixsaan ay ngëneel léegi nag dañuy wax ci li nga xam ne moom mooy daanaka xam naa mën nañ ko mujjee sax mooy li nga xam ne moom mooy ñaan yi maanaam koor dañ cee waxtu ñaan yi daf ci am ay waxtu ñaan rawatina waxtu wi nga xam danga koy dog wala da ngay waaj a dog des na waxtu nga dog dox na 30 minutes nga dog nga toog ci sa jàpp ba set jàkkaarloog yàlla di ko ñaan loo koy ñaan mu baal la say bàkkaar loo koy ñaan mu jéggal la loo koy ñaan mu defal la gudd fan ak wér loo koy ñaan mu def askan wi ak jamono def ci jàmm def ci sutura loo koy ñaan mu defal jullit yëpp ñu ne ci ay xat-xat am na ñoo xam fi mu ne nii ñu ngi ci guerre am na ñoo xam ñu ngi ci leneen lu gën a métti ñu ne ci feebar loo koy ñaan lépp loo xam ne ngëneel la rek nga ñaan ko foofu jamonoy nangu ñaan la waaye dañ cee seetlu benn mbir liñ ci seetlu mooy la mooy ne jamono jooju dinañ la indil maanaam seetaane nax nañu ba dinañu indil loo xam ne dafa nekk day tax nit ñi di reetaan moo xam ay série la moo xam ay sketch la loolu waroon nañ ko def bi koor gi ñëwagul waaye bi koor gi ñëwee ñu bukk di ko dogee loolu mënta weesu erreur pour man heure koor gi liñ ci war a teg mooy émission yu mel nii wan nit ñi nan la ñuy wooree koor gi mu ngi commencé kañ koor gi kañ lay jeex ngënee li mooy loolu maanaam tey jii waaye du nax nit ñi di leen wax reetaan loo pour ñu dàq koor gi doo ko dàq da nga koy woo da nga koy indi ndax koor xamoo ndax dina la fi fekkaat kon jarul dàq da ngay fexe nga def ci loo mën ci jaamu yàlla léegi nag loolu mooy lan ñu bàyyi di reetaan ci koor gi yëpp ñu def ko ay reetaan loolu da lay déconcentré ci di nga waroon a xusuwa bi nga waroon a am ragal yàlla ak concentration bi nga waroon a am day des day manqué te loolu nag yeewuwuñ ci jamono waaye war nañ cee yeewu di déglu alxuraan di déglu émission diine di jéem a xam sa diine boo yemoon benn nga jéem a yem ñaar comme ni ma ko waxee woon
loolu mooy sensu ñaan yàlla nangu parce que kii nga xam dafa nekk di xool lu ko neex wala di wax lu ko neex nekkul ne yàlla tamit ñàkkul fulla ñàkkul fayda ba bu ñaanee du kii kon loolu mooy li nga xam ne jar na bàyyi xel jar na leeral jar na wax nit ñi bàyyi ko xel reetaan yi ñuy reetaan amul njëriñ ñu koy def amulu leen njëriñ de amul avancement amuñ ci benn avancement boo seetloo bu leen yàlla ma yàlla jéggal ñooy nit yàlla nañ ci gindee ko te xam ne loolu du leen njëriñ dara te amul benn njëriñ te amul benn avancement reetaan loo julli di ak caaxaan loo julli di ñi koy def yàlla na leen yàlla may mujj gu baax mais ku ci deful ndànk rek wóorul daal wóorul kon boo ko ñëpp ñoo xam ne ñu ngi def lu mel noonu ñu ngi leen wax ne en tout cas koor gi gënu ci koor gi moom wax dëgg yàlla gënu ci kon koor gi nekk na loo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi ci na nga def ay istixfaar yu dëgër na nga def ay jaamu yu dëgër na nga def ay ñaan yu dëgër waaye tamit bu heure dog jotee nga fexe ñaan loo man bu heure xëdd jotee boo jëlee ba suba ba pare nga ñaan loo man loolu bu guddi jotee nga taxaw def ay naafila nawaafil yoo xam ne macha allah loolu la ñuy ñaan ci li nga xam ne moom mooy koor gi li nag dog nag moom taamu nañ ci tamit teel a dog nag nekkul ne da ngay dog te jant bi soowul déedéet da ngay bàyyi ba jant bi so nga dog waaye tamit li boo déggee ñu ne teel a dog dafa am lu mel ni nit ñi dañuy xaar léegi ba mu lëndëm ñuy door a dog te loolu moom yéex a dog la maanaam tey jii ci misaal fii ci Dakar jant bi mu ngi so 19h18 maanaam 19h18 kon bu 19h18 jotee ci gàttal wala 19h19 mën ngaa dog wala 20 mais nit ñi dinañ bàyyi ba 25 comme moom la ñu affiché ci julli ji ñenn ñi dañu dem ba 19h25 déedéet loolu suñu heure yi léeg-léeg day am tuuti kii boo xam ne marge yoo xam ne xëy na buñ gënoon xarañ dinañ ko gën a mën a defar waaye di xamal nit ñi rek ne heure boobu mooy heure dog buñ ñëwee ci li nga xam ne moom mooy suba gi tamit dañu yéex a xëdd baax na waaye yéex a xëdd tekkiwul ne da ngay bàyyi da ngay xëdd ba jant bi sox ba jant bi génn déedéet maanaam fi nga xam ni moom mooy salaatu suñu salaatu mooy jamono yi ñuy salaatu fi mu ne nii ku ko natt di nga ko natt ci 6h10 6h15 ba foofu baax na li ñuy bañ mooy nga jóg 4h xëdd mu jeex maanaam 4h xëdd baax na bu dee yow da ngay xëddal ci heure mujj yi ba 6h15 baax na léegi nag li nga xam ni moom mooy ñenn maanaam xëdd tey ji ngëneel la maanaam sa organisme moo soxla xëdd moo tax yonente bi digle woon ne nañ xëdd nag tekkiwul ne da ngay lekk boolu ceeb wala boolu laax wala boolu fonde déedéet nañ xëdd mooy na nga dugal dara ci sa biir yóbbaale ko moo gën nga bàyyi guddi gi yëpp man damay tayal a jóg xëdd déedéet bul tayal a jóg xëdd jógal nga naan ndox jógal nga lekk ñaari tàndarma wala ñett jógal nga lekk daggitu mburu loo def loo xam ne doona dugal sa biir bi mu wëreelu waat continuer waat parce que ñun dañuy woor suñ naataangoo yeneen yi nga xam ne bokkuñ diine ñoom it dañuy woor te ñoom xëy na seen koor dañuy continuer maanaam buñ dogee bu mu ñu jotee dañuy continuer ba 20h ñu ne yàlla dimbali nañu yàlla loolu la ñu bañal moo tax dafa am benn jamono joo xam ne balaa ñu julli nga def dara sa kii sa biir kon boog ki nga xam ne tayal na wala xëy na léeg-léeg ñenn ñi tamit wax ne man de su ma kiiwee dafa day remonter sama biir day am na muy def kon nga jël loo xam ne na am ndox am tuuti tàndarma am leneen maanaam li diina bañ mooy nga bañ a def dara ci sa biir te loolu science tamit bañ na ko mooy maanaam diggante minuit wala guddi ba enchaîner koor noonu baaxul ci sa organisme dafa soxlawaat tuuti souffle tuuti waat maanaam redémarrer waat affaire bi redémarrer waat pour mën a dem ci beneen koor beneen journée kon boog bul xeeb li nga ciy dugal ci jamono jooju mooy jamonoy fajar bul ko xeeb nga dugal ko ci dina la dimbale ci li nga xam ne moom mooy bis bi ci topp kon loolu mooy tax nga mën a taxawaayu koor taxawaayu naafila balaa koor gi di jeex di nga mën a continuer koor gi leneen li tamit mooy dog ba pare yéexal lekk gi moom daanaka loolu moom waa santé wax nañ ne amul njëriñ maanaam yow sa organisme xaar na bis bi yëpp bu lekk jotee lekkal li nga mën a lekk naan li nga mën a naan
sa organisme digéré ko balaa tëdd jot nga boo xëyaatee fajar nga mën a am loo dugalaat kon loolu dafa gën li nga xam ni moom mooy leneen scientifique yi ñi nga xam ne ñooy côté santé wax nañ ni loolu moo gën fuuf xiifalaat parce que lekk woor ba 20 heures nga ñam tuuti na xaar ba minuit ma reer wax dëgg yàlla foofu tamit xaaraat la xaar nga ba 20 heures bis bi yëpp organisme bi mu ngi xaar kon boog war na nekk loo xam ne bu dog jotee jox ko lu bari nga xam ne bu guddee booy complété da ngay complété rek kon loolu waa science xëy na dinañ ci gën a ñëw ñi nga xam ne ñoom ñooy gastronome yeeg ñi nga xam ne ñoom ñooy yor mbiri suukar seeg diabète di wax ci affaire diabète beeg yu ni mel ku leen déglu dinañ la gën a leeral ci fànn woowu di wax ne daal weer la woo xam ne kenn xamul ndax dina ko fi fekkaat kon boog comme demee na noonu ñu ngi ñaan yàlla ñu ko yàlla may yàlla may ñu teewee ko ay déwén yu bari yàlla ñu yàlla may nangul li nga xam ne dañ koo julli yàlla ñu yàlla nangul li nga xam ne dañ koo jaamu yàlla nañu yàlla nangul li nga xam ne dañoo naafila yàlla ñu yàlla nangul li nga xam ne dañ koo wóor yàlla nañu yàlla nangul askar yi ñu def mooy sabbal yi ñu def yàlla nañu yàlla nangul istixfaar yi ñu def yàlla jéggalu yeeg istixfaar yeeg astaghfirullah yëpp yàlla ñu ko yàlla nangul lépp loo xam ne ay sarax la tamit lu baax la sarax mooy lan mooy nga sarax nit lu ko jëriñ Sénégal nag sarax moom liñ jàppee sarax mooy jël mbuusu soow wala nàkk bu weex wala leneen ak leneen loolu moom du jëriñ nit ki dara kon daanaka sarax buy jëriñ nit mooy sarax maanaam ci misaal tey jii nga dem ci jàkka dugal ci facture koor gi facture courant bi ndax xam nañ ne koor gi moom courant bi day daw facture ndox mi nga dugal ci lu yooyu ñooy ay luy jëriñ nga gis koo xam ne tey jii mëneewul poosam dëgg nekk jullit wala nekk ku dul jullit waaye ndekk ci koñ bi nga mën a jël dara loo xam boo ko joxee dina ci daw 2 ba 3 fan wax dëgg yàlla nekk na loo xam ne tamit loolu la ñuy wax sarax boo xam ne day jëriñ loolu tamit taamu nañ ko ci koor gi ay yoon taamu nañ ko ci koor gi bu baax di ko digal mbokk jullit di ko digal suñu dëkkaale yeeg mbokk yëpp di leen wax ne yàlla na yàlla yombal li nga xam ne moom mooy mbir yi yàlla yombal télé bi nga xam ne mooy Africa Press 24 ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla taxawu yàlla na la yàlla may ndam ci koor gi ak émission diine yi nga xam ne yéen a ngi taxaw di ko def di wax ne foofu la ñuy yemale li nga xam ne moom mooy waxtaan wi di wax ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu